MC ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr comme une litanie ça revient toujours li ma doon waxtaan ak Adji Sarr mooy naka la ñuy fexe ba ñu génne ma réew mi dégg ngeen ko bi muy wax ak Baye MC nee na ko li ma bëgg mooy ñu génne ma réew mi man Amérique laay dem parce que dem Amérique moo nekk ci bopp ki nga xam ne mooy Adji Sarr taxoon na de plus en plus da ngeen di comprendre termes yi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee pour naka la mën a taxaw reconnaître devant tous les Sénégalais ne leen tous les Sénégalais ne leen li nga xam ne man maa ko waxoon dañ ma nax dugal ma ci loolu li may def mooy maa ngi baaloo àq ñun wax nañ ko te loolu la ñu gëm loolu mooy yoon bu gën a gaaw yoon bu gën a rapide pour que ñu mën a couper l'herbe sous les pieds des incendiaires mooy ñii nga xam ne dañoo mooy naan njirim lañu tooñ néew di doole lañ tooñ citoyen sénégalais lañ tooñ dañ koo def li dañ koo def li kii nga xam ne mooy citoyen sénégalais bi nga xam ne nee na moom lañ tooñ taxaw na wax ko waxati ko wax ko ñu bëri mais ci confidence ne leen tàppale la ne leen complot la ne leen dañ maa yónni parce que jox naa leen témoignage ñu bëri mais am na it ay témoignages yu nit yoo xam ne joxaguma leen ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne dañ doon waxtaan ak Adji Sarr mu wax leen ni lii complot la mu avoué leen clairement ne leen complot la mais moom moo fa ñëwaloon boppam bu ñëwuloon lii yëpp du am loolu la Adji Sarr di wax mais quant à waxu viol ak yooyu moom wax na ñëpp ni loolu complot la léegi nag complot boobu pour mu mën a génn ci complot boobu lay demander ay garantie boobu nag dégg ngeen ko bi mu gannaaw bi ñu ko waxtaanee man ak ki nga xam ne mooy kii ànd ak moom te koy jàppale ñu ñaan ma mu dimbali leen ci loolu dégg ngeen ko encore loolu la nekk di wax ak Baye MC naan ko man Amérique laay dem te ñëpp xam nañ ni dama war a dem Amérique parce que pour moom ala kulli xaal il faut mu dem Amérique ça fait partie des termes du contrat bi nga xam ne waa kër ñàkk jàmm bi ñu ko doon def loo jouer le rôle boobu loolu lañ koo sant léegi nag moom gëm na ni moom coûte que coûte dafa war a dem Amérique naka la ñu mën a def pour mu dem Amérique loolu moo nekk ci boppam donc tax na mënut a reculer mënut a def dara lu dul ñu util ko porte de sortie pour ñu génn ci fitna bi chaque jour chaque audio bu génn chaque information boo xam ne rëcc na fële nga xam ne mooy bureau doyen des juges ba tàbb ci voie publique bi di ngeen gis ni la voie du complot est la seule voie bi nga xam ne moo fi nekk dara amut viol amul agression sexuelle amut proxénétisme bi ñu toppee Ndeye Khady amut dara amut lu ci nekk rek mooy ay nit ñoo xam ne ñu complot seen complot ñoo xëy jël benn xale bu jigéen ne ko dinañ la jox lii dinañ la jox lii boo defee lii moom def na li nga xam ne foog na ni loolu mooy wareefam conséquences yi mooy am na ay sénégalais yu ci dee lu mat 14 personnes am na ci sur le champ am na ci yeneen encore ñu ci dee mais xalaat naa ni bu complot Adji Sarr amuloon avec répression ba ci am ak ay nit ñu ci dee te impunité bëgg a topp foog naa ni ñeneen du ñu dee ay ñoom François Manka boog mois de juin ak ay ñoom Pape Alé Niang en prison ñun ñii tous les fitna yi nga xam ne tegu nañu foog nañ ñi du am donc la conséquence de tous ces problèmes là au Sénégal tey mooy Adji Sarr naka la ñu mën a def naka la ñu mën a waxtaan naka la ñu mën a def ba loolu mu dàkk loolu mooy li nga xam ne moom la sénégalais yëpp war a xotti seen tànku tubéy parce que ndëgëm xam nañu lépp ni lii yëpp caaxaan na lii yëpp ay fen la parce que ñun waxoon nañ leen ko bu yàgg amoon nañu avance si yéen waxoon nañ leen lii xew ni yëpp tey waxoon nañ leen ko donc bu fekkee ne yegg nañu fii tey xam nañ ni lii caaxaan na bu ñu nangooti benn doomu Sénégal loroo waat bu ñu nanguwaat benn doomu Sénégal xoosuwaat bu ñu nanguwaat benn doomu Sénégal ñu dugalaat ko ci kaso bi ci loo xam ne fenn la ak i tàppale te muy fenn ki tàppale boo xam ne bu ngeen delluwaat bu yàgg lañ leen waxoon ni lii yëpp nii la parce que xamoon nañ ni nii lay mujje ku xam ku gis départ benn affaire nga calculer loolu la ñuy wax analyse ak projection da ngay projeté wu dans le futur ñu wax leen ni lii nga mu gis ñu tabax ñu fondation yi lii la bâtiment boobu bu jeexee nii rek la mën a nekk donc lu ñu mën a def parce que Adji Sarr moom bu taxawee
waxatu ko ci téléphone avoué tu ko ci téléphone mu tourné mais mu taxaw askanu Sénégal ne leen baal leen ma mën nañu def loolu lii ak lii ak lii ak lii dama bëgg ngeen baal ma ku ko bëgg a baal nga baal ko mais au moins dina mën a sauver ay sénégalais dina mën a sauver Sénégal te duñu dem ci ay affrontement yi nga xam ne waa kër ñàkk jàmm ñun ñu koy dig parce que dossier boo xam ne wax dëgg yàlla ki nga xam ne moo porté plainte moom ci boppam ñoo wax ne li may wax dara du ci dëgg pour juge ba nga xam ne moo bëgg continuer poursuivre loolu ba di ko yóbbu tribunal ba di ko yóbbu en procès defe naa ni moom projet am ak i dessin am pour le Sénégal mënul a bokk ak bés ak gis-gisu sénégalais yi mais nag lañ leen waxoon démb moom lañ leen di waxaat encore ba dara amuñu dara ba dara booloy jeex tax na parenthèse bu ndaw laay def ki nga xam ne mooy sama mbokk bi kii di Momo Jaxumpa parce que Momo Jaxumpa mi nga xam ne moo taxawoon mooy journaliste ba nekkoon fële Léral waaw am na sant mais santam boobu nag dama ko nangul jox ko Jaxumpa waaw Momo mi taxawoon ne leen am na vidéo original boo xam ne maa ko gis Ousmane Sonko di dugg ci néeg beeg wax ay waxi tàppaleem Momo tey ci fitna la nekk parce que dégg nañu ni ñi nga xam ne ñoo ko dugaloon ci waxi kasaw bi waxu naka sa kandang bi ñooñu tey ñoo dellu ci ginnaaw di ko fitnaal dégg nañ ni ñoo dellu ci ginnaawam di ko fitnaal ñoo dellu di ko dàqe ba waxtu wi may wax ak yéen moomu génn na Ndakaaru moomu daw na dem fi nga xam ne mooy dëkkam parce que ñi nga xam ne dañ ko woone ko yaa doon wax ni da nga yor vidéo léegi vidéo boobu la ñu bëgg nga won ñu proposé ko nag dégg naa xaalis bu bari ay presque 100 millions pour vidéo bi nga xam ne nee na moom moo ko gis moom moo ci teg loxoom moom moo neewoon na leen encore vidéo boobu yóbbu na ko ba woon ko yaayam donc vidéo boobu la ko gars yi laaj gars yi soxla nañ ko parce que gars yi ñoom ñi nga xam ne ñoo tëgg affaire bi ñoom xam nañ ni vidéo amul dara amul dëgg la Momo Cissé la mais nangu nañu Cissé bi dëkk santal ko Jaxumpa wala Jaxate bu ko defee mu gën ci moom que Cissé bi parce que Cissé Manding Mori la am na taxawaay bi ñu leen xamee loon nangul nañ ko Momo nag waxtu wi ñu toll génn Ndakaaru ci lu ñuy yëg mu ngi ragal ak ay mbokkam ñu ngi ragal gars yi fat ko ci li mu wax parce que vidéo boobu lañ koy laaj mooy vidéo bi mu taxaw takk fitam taxaw na sénégalais man maa ko gis maa ko moom ñi koy fitnaal nag wax ji dafay leer du waa kër Ousmane Sonko ñi koy fitnaal mooy waa kër ñàkk jàmm kon ñii nga xam ne ñoo doon menacé docteur Alfousseynou Gaye tey ñu retourné contre Momo parce que dañu dégg Momo ñu gëm Momo woo Momo wax de ko indil ñu vidéo bi ñu am lu ñu la jox mais comme Momo amul dara ba dara boo lay jeex xam naa da doon jéem a def affaire Adji Sarr yooyu gars yi fitna bi am doole ci moom finalement fu mu nekk nii Momo Jaxumpa daw na ñu ñaanal ko yàlla sunu borom mu sàmm ko sàmm njabootam te it fàttali leen ni li nga xam ne dafa leeraloon ci bopp nit ñi moo taxoon fitna am bu lépp leeree tey dañu war a dem ci jàmm. beneen affaire bi mooy avocat bi maître El Hadj Diouf kenn déggatu ko fenn foog nañ ni guddi gi ñu toll am na yeneen yu mu tal yu dul ay waxi Ousmane Sonko wala ay waxi Adji Sarr parce que am na yeneen encore yoo xam ne yooyu lay gérer bon ma fàttaliwaat ko encore parce que gëj naa ko dégg mu ciy waxu kër googu mu naan këram bi ay bandi demoon pour taal kër googu maître El Hadj Diouf moomu ko Ousmane Diédhiou moomu këram ba tey yàqu-yàqu yu ñu def ci kër yi mais it nee na ay boru luyaas yoo xam ne El Hadj Diouf yoral na ko ngir yàlla maître El Hadj Diouf ak képp ku xam maître El Hadj Diouf ñaanal leen ma ko yàlla mu fay xaalisu jàmbur mu fay Ousmane Diédhiou ci këram gi nga xam ne yàqoon na ko te soxnaam si dëkkoon ci kër gi mbokk yi en gros loolu mooy li ma bëggoon a partagé tey ak yéen xamal leen ni plainte Ousmane Sonko déposé na ko it contre Mamour Diallo contre Adji Sarr contre Sidi Ahmed Mbaye contre avocat yi ñaari avocat yi mooy Dior Diagne ak ki nga xam ne mooy Gabi waaye xamal li nit am nañ beneen procédure boo xam ne batona bi moo koy toppee maître El Hadj Diouf ci lu bari donc topp lu ko jarut ba lu ko jar fekk la ci am na leen loo xam ne moo ko gën mbokk yi maa ngi leen di ñaanal jàmm ñu ngi may laajaat Momo lu mu def Momo dafa kàcc dafa taxaw ci kanamu Sénégal yëpp wax leen ni
am na lu xew diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr am na vidéo bi nga xam ne moom gisoon na ko te amoon na vidéo bi te wax na Sénégal yëpp ne vidéo bi moom won na ko yaayam vidéo boobu am na lu ci nekk kon Adji Sarr am na lu mu yor contre Ousmane Sonko wax jooju dugg na ci nopp waa kër ñàkk jàmm ñi nga xam ne ñoo tëgg seen complot woo nañu moom mu proposé ko xaalis bu bari ci information yu ne am chèque bi mat na presque 100 millions ne ko na leen jox vidéo bi dañ ci bëgg a dagg lu tuuti rek lu wone Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci beneen néeg ñu dugg ci jacuzzi wala yu mel noonu mais nag comme Momo da doon waxantu rek amu ci dara ñooñu woo nañ ko finalement bi ñu ko proposé xaalis génnewul dara léegi fitnaal lañ koy def nee nañ ko nag boo génnewulee vidéo bi ñu leb say bakkat waxtu wii ñu toll nag dégg naa Momo génn na Ndakaaru dem na seen dëkk di jéem a làqu foofu waaye nag ñu di ñaan yàlla suñu borom mu sàmm ko sàmm njaboot gi te xamal ñi nga xam ne ñoo koy menacé bu fekkee ne menace bi est réelle ni kii on est dans une république bu ñu d'accordul ak nit am na yoon yu ñu mën a jaar yu bokkul ak intimider wala di menacé fat bakkan mais won leen ni yëpp ni fitna kenn du ko wotal parce que bu duggee sa kër da ngay bëgg mu génn te du génn waaw lii mooy mbokk yi liñ leen bëggoon a indil ma di leen ñaanal jàmm au nom de toute l'équipe de Kéwoulo di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm ci at bu bees bi nga xam ne moom lañu dugg jërëjëf. TV Fallou. ngir ngeen di jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew. te bu leen fàtte ba tous cloche notification mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko.